ku jàpp ne fii ñu nekk lu wéy na juum na, ndax waar a ngi fi waar ne ko gëstu ko dem gëstu ji luy waar. lu waaye waxoon daaw ak daaw jéeg mën nañ ko delloo si léegi boole ko li mu wax tey. te sëñ Abdou Lahad mosoon naa wax ne nit ki waxi daawam ak waxi renam soo ko boolee muy lenn, soo jàpp waaye ngooga, soo jàpp xarita ngooga, kon safaan bi mooy safaan ba. ñu bari nag dañ naan boo leen bàyyi naa la ak yàlla, ñu ne bàyyi nga ko akub xaritam. yàlla lii nit di yëg ci moroomam bay xaritoog moom yàlla yëg ko ci kenn. lii nit di yëg ci moroomam jaamam ba naan naa ko bàyyi ndax doomi diwa, jarbaatub diwa, sëtub diwa, yàlla séq ko kenn. lam yalid walam yulad. amul benn yëg-yëg bu dul ki jóg taxaw di dox di wax ci lu baax ci ndigalam kepp. su amee lu mu yëg ci kooko dong la koy yëg, te loola it payam ngaa nga fa tege, neexalu ko ca. su defee mu fay ko, su néew su defut ma ngi ko fa tegal la ca tege rek. yàlla nañu ci yàlla musal. am na fi mu wax ci alxuraan walakin zanantum anna allaha la yaalamu kathir mimma taamaluun wa dalikum zannukum. njort rek la, njort. nit ñi sax ñi ngi xam liy xew lu bari. sakkantumaak alxaaliq xaaliqu kulli shay'in. kon boog ñu bàyyi xel ne bisa ngi ñëw bu jege boo xam ne juróomi seere ngi taxaw, kenn du ca jeng dara lu toon tarfata ayin. ba ca jiitu mooy suñ cër yi. yaari malaayika yi bind suñuy jëf, su cër yi bëggee weddi ñu tasaare këyit mbind la nga doon def lépp nit ñi gis ko. iqra kitaabak. waaye suuf si ñu doon dox, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy tuddoo naan moom lañ topp. waaye nag kiy mujj natt ba mooy subhanahu wa taala. suñu nattal yàlla nañu nattal ñu feesal dell ci ay ngërëmam akub joxañam. yaxfirullahu